xalamee mbaa nga xiyaas duniyaak meloom dang ni xalaas xol bi doo ci jox palaas duniyaak mbiram ci xarnu bi boo xalamee mbaa nga xiyaas duniyaak meloom dang ni xalaas xol bi doo ci jox palaas duniyaak mbiram ci xarnu bi boo xalamee mbaa nga xiyaas duniyaak meloom dang ni xalaas xol bi doo ci jox palaas duniyaak mbiram ci xarnu bi àdduna moom léppama neen koo seen mu yendal du fanaan telum la jox di koo keneen loolaay doxiinu xarnu bi loo seen ci duniyaa bi dana jeex su dee lu naqareek lu neex moo tax ba foo gis nit ku baax du faale duniyaa xarnu bi maam Seex Mbay duniyaa la berool ñuy weesaloo kenn du laal moroom ma bam xëy di rijaal lullaay fii ci xarnu bi maam Seex a fab duniyaak mbiram boole ko teg ginnaaw loxoom fab rabana ak ndigalam def si xolam si xarnu bi may bëgga ñaayuy fàttali kii faji aajoy xettali waaju jotul mu jottali ku teew ku yéex ci xarnu bi may bëgga ñaayuy fàttali kii faji aajoy xettali waaju jotul mu jottali ku teew ku yéex ci xarnu bi billahi giñ naa ci la si maam Seex sigil na kuntase a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim bismillahi rahmaani rahiim barka Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Yonent bi sant suñu sëriñ maam Cheikh Ahmadou Mokhtar di ñaan ab xalifa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di beral ak nuyoo ak cant ak ñaan bu yaatu ci xalifa Cheikh Daouda di sëriñ Souleymane Mbaye di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu sëriñ Daouda yëpp tey dañoo ñëwoon fii ci Maymuna Mbaye ci kër gi nga xam ne mooy kër sëriñ Babacar ñëw fekkoon fii ab xalifaam di sëriñ Habib Mbaye ibnu sëriñ Babacar Mbaye mu Cheikh Daouda Mbaye di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkam Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye ñu ñëwoon fi nag tey si bisu nga xam ne mooy bisu gàmmu Maymuna bëggoon na ñëw ci moom taataan fi ay kàddu yoo xam ne day nekk kàddu soññee waaye day nekk kàddu fàttali li nga xam ne moo waral bis bi nga xam ne mooy bisu gàmmu Maymuna su ko defee incha allahu ñu ànd nuyu sunu sëriñ te tatagal ko jox ko kàddu gi incha allahu mu sànni ay kàddu ci bis bi nga xam ne mooy bisu gàmmu Maymuna sabab bi waaye tamit soññ mboolem taalibe yi rek ak mboolem ñoo xam ne dañoo aju ci kër gi incha allah kon ñu jox kàddu gi sëñ Habib Mbaye ibnu sëñ Babacar Mbaye ibnu Cheikh Daouda bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi lazi ja'ala lana xayra umma wassalaatu wassalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa taabi'iina lahum bi ihsaan ila yawmi diin wa ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu kilifa yi ak sunu waajur yi di ci jiital sëriñ Saer Mbay xalifa maam Cheikh Mbay di ci teg itam sunu kilifa sunu bunt sunu wasila sëriñ Souleymane Mbay yàlla na leen fi yàlla yàggal te wér ànd ak wér di sant itam sunu waajur yi nga xamante bi ne ñooñu yar nàmpatal ñu ci lislaam nàmpatal ñu ci taalibe bañ mën a toog fii li nga xamante bi ne sosoon nañ ko ñu ji ci sof di ci def sun kemtalaay kàttan loolu itam yàlla nañu sama borom dëgëral ba liñ ci bëgg rek mu amuk jàppandi di leen sant bu baax itam di leen nuyu di leen ziar rawatina njabootuk maam Daawda gi surtout sëtaat yi liggéey bii ñu taxawal liggéey bii ñu am solo liggéey bii ñuy jëf te mu am solo te ñu jaatal ko ci njabootuk maam Cheikh gi yëpp te ko commencé ba ci gàmmu ga ba ci gàmmu gii nga xamante bi ne gàmmu maam Daawda la mu tàmbalee ci sëñ Babacar 1953 ba ci sunu jëmmi tey jii nga xam ne jaar na ci Baye Modou ak Baye Mbàkke mu baax ma ba ci Baye Souley mii nga xam ne daanaka moom da doon liggéeyal maam Cheikh liggéeyal maam Daawda liggéeyal njabootu maam Daawda gi yëpp ku nekk làq ngërëmam yàlla nag fi sama borom bàyyi te mu ànd ak wér liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh ak maam Daawda yàlla na ko sama borom àggale te mu ànd ak tal ak fekke ak tal sëriñ Babacar nag moom xëy na mënuñu cee wax lu bari ndax mooy taawu maam Daawda xëy na am na ci loo xam ne boo ciy wax dafay mel ne da ngay tàgg sa bopp wala da ngay yëkkati sa bopp waaye xulil xaq walaw kaana murran moom dëgg moom fu mu nekk rek ak fu mu mën a féete rek ñu di ko leeral di ko feeñal sëñ Babacar moom bi yàlla defee mu gane àdduna 1902 jaar na fi doomi soxna yëpp di jaar jàng alquran jàng xam-xam ba jàng leneen sax ci wàllu tubaab ci wàllu àdduna loolu itam ni ñu maam Cheikh yare ak maam Daawda nga xam ne liggéey ak jaamu yàlla nga xam ne ci lañ sose dëkk bii muy Maymuna loolu itam ci la nekkoon rek ci la ay rakkam itam nekkoon ba tax na sëñ Njaga Mbay sax mas na maa nettali booba sax xawma Ibra Ñas laa ànd na xawma kii mu ne saa baay Babacar moom bokkoon na ci ñu gën a yeewu ci kër gi ndax tubaab bi bim ñëwee ci maam Cheikh ne ko dama bëgg sa njaboot ji ku ma ci liggéeyal te moom boobu mu jàng itam wàllu tubaab tuuti dane ko man de Babacar rek laa xalaat waaw Babacar rek laa xalaat bi mu ko booleeg Babacar sëñ Babacar itam boobu itam daanaka ci la nekkoon di liggéey moom ba nga xamante bii ne ma nga féete woon boori Saalum ci Fatick am benn bisu gaawu maam Cheikh ci boppam woo ko ak yaa Xari Touré soxna kii yaayu Baay Jili maam Xari Samba Touré ak keneen mu ne ko Babacar Abdou Khadir mii laa bëgg nga ànd ak moom laa la bëgg a dénk daal maanaam foofu nag itam liñ fi mën a jàngate wala liñ fi mën a déggee mooy nit ku nekk ka nga wóolu ngay dénk sa alal ka nga wóolu itam ngay jox sa doom loolu itam bi nga xamante bi ne Baye Jili ànd naag sëñ Babacar dem Kaolack wala Fatick ci la nekkoon am na ci loo xamante bi ne sax sëñ Babacar itam ku yàlla mayoon barke la dégg am na ci oto yoo xamante sax daanaka ci nettali histoire rek xëy na Baye Jili sax moo ko daan encaissé ak yu demee noonu bi mu fi amee ab diir ba mu fa war a am ba mata am soxna sëñ Babacar dafa jël taawam muy aji sëfi
mu jox ko mu denc ko moom Baye Jili denc ko dégg nga mu am ci soxna Daba mii kon nag loolu liñ ci mën a jàngate kon sëñ Babacar moom ku jàmbaare woon te itam maam Cheikh itam am na fu mu ko tegoon malgré waaw maam Daawud itam am na fu mu ko tegoon waaw ñi fi nekkoon itam bari na loo xamante bii na réalisé na ko fi ndax itam maam Daawud bu sosee buñ ko gorloo Maymuna ak Màkka Mbay ak Kër Xaali ak yeneen dëkk sëñ Babacar moom gor na Madina Mbay gee ci Saalum Baye Jaaji mii toog fii fala kii ba jóge fa waaw kon nga xam ne sëñ Babacar daal xëy na mënuñoo wax ci moom lu bari ak lu mel ne caamee nag ak travaux yeeg ak yeneen ak liggéey ak yeneen i jëf yoo xamante bi ne yooyu itam jëf na ko ba nga xamante bi ne itam maam Cheikh ak sëñ Touba moom kenn umpalewu leen woon seen diggante ni mu rattaxe woon maam Cheikh daana dem aussi ba ci kii muy yabal sëñ Babacar muy koy yónnee ci sëñ Touba di ko yónni ci sëñ Touba mu fay yóbbu ay lettre am na benn bis boo xamante bi ne dafaa yóbbu benn lettre fekk Serigne Touba ci boppam di ataaya bi mu ko joxee lettre bi am na mu ne ko sax ndax paas nga mu ne ko dama lay jox paas mu ne ko déedéet fekk muy ataaya bi sëñ Touba xellee ataaya bi jox ko kaas bi ma sëñ Babacar da koo tëru ci tàngaay bi nee na ba sëñ Touba mu gis sax muy muuñ nee na keroog lay soog a gis muuñu sëñ Touba kon nag loolu mu jàllar bi lettre bi tontu ko mu andi ko ne ko booba dama laa bëggoon a jox paas mu ne ko déedéet kóllëre googee maam Cheikh amoon nag sëñ Touba lu itam loola itam sëñ Babacar loola la doon doxal Touba ba sunu jëmmi tey jii ñun itam yooyu itam kóllëre googa la ñuy rattaxal la ñuy wéel ba tax na sëñ Modou Alima yaakaar naa ne kenn umpalewul ne bare bi njaaram yooyu kañ fa njëkk a denc sëñ Modou Alima yaakaar naa bokk na ci tew mooy taaw maam Cheikh bu ko defee nag kóllëre googu ñun ñi nga xamante bi ne ñoo aju ci maam Cheikh ak maam Daouda te ñuy wax ne ay Muhammadu yul wala ci ay lépp lañ fépp fuñ mën a fekk lu baax fépp ku fuñ mën a gis loo xamante bi ne day dolli jaam bi day dolli taalibe bi nañ ci def suñ kemtalaay kàttan ne xam ne loolu mooy suñ wàll ndax maam Cheikh nee na bi mu fiy jógee moom dénk Alaaji Malick ak Sëñ Tuubaa dénk nañ ko njabootam gépp kon boog lii daal laa bëggoon a jàllale ci xam naa lu gàtt rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh te itam wa ma kaana allaahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allaahu muazibahum wa hum yastaghfiruuna wa anta fihim dañoo nekk ci biir te loolu itam du ñu am benn jafe-jafe bu ñu am benn buggal itam kon ay xéewal rek la ñu am kon nag nañuy góorgóorlu bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf waaw jërëjëf sëñ Habib kontaan na lool macha allah kaddu yi mooy kaddu yi nga xam ne moom la sëñ Habib Mbaye yëkkati woon ñu ànd ak site bi nga xam ne mooy Fathul Azim TV di sàkku mboolem koo xam ne rek yaa ngi ko suivre nga abonné ci site bi di ñaanal sëriñ mu yàgg fi lool ak njabootu sëriñ Daouda Mbaye gépp ci barke maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh